waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. ok internet yu Medina TV Click Dakar ak Teranga 221 ñi ngi leen di jaajëfal te am nakar ak tiis ñëw fii ci nga xamante ne moo di ci route de Boune ci njabootu ki nga xamante ne rek moo di Mamadou Nuhu Camara ñoom ña nga xamante ne ñoom ñu doon daan seen doole ci cité kër góor gi waaye ab ndogal daal di dal seen kaw ñu daal di daanu ñoom ñëpp ñàkk seen bakkan ki ñu toogal nag moom mooy wajuru Mamadou Nuhu Camara laata mooy sori rek dama koy bàyyi mu nuyu papa maa ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi nuyu lépp waa journaliste Sénégal yëpp maa ngi leen nuyu maa ngi leen gërëm maa ngi nuyu nguur Sénégal maa ngi nuyu kilifa Sénégal maa ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp góor a jigéen magi a ndaw maa ngi sant yàlla julluti yonante bi sallallahu alayhi wa sallam man kontaan naa bu baax ti waa journaliste yi waaw mbir bi day am na maa ngi sant no yàlla Mamadou Nuhu suma doom la man maa ko jur man maa ko yar ma fayal ko école ñaari fukki at ak bu teg mu jàngu be am diplôme am at 36e am BFM am bac jàng ñaari at université mu ne ma baba mënutuma jàng fi mu ne mag nga bay nga dawal léegi kaaral ma daan suma doole ma dimbale la yàlla def ma nekk ci yooyu mu dem jàng métier peinture mu jàng yooyu be den dem def stage Diamniadio mu am diplôme ma kontaan diplôme yi yëpp mu ngi tas ma nekk fii gis ngeen ko noonu moom mooy wajuru Mamadou Nuhu Camara dem na ba ci digg bi ay kàddu seede ay rankoñoom dal si dënnam ñu di la masawaat rek papa bu baax a baax di ko ñaanal yàlla mu yërëm ko te jéggal ko fi ñu bëgg ñëw rek mooy que Sénégal yëpp nakarlu nañ ko xale wax nga ko léegi xale bu doon daan dooleem nattu ñëw si kawam mu daal di daanu ñàkk bakkanam naka nga yëgee mbir yi nga xamante ne moom mooy léegi mbir bi naka laa ko déggee ci suba mu ñëw tàggoo ma mu ne papa maa ngi dem liggéey ma ne ko waaw fan ngay dem liggéey tey mu ne cité kër góor gi ma ne ko waaw yàlla na yàlla yóbbu la ti jàmm nga ñibbisi ti jàmm moo génn dem mu dem bee àgg mu ooma mu ne àgg naa ma ne ko waaw mu ne ana suma jabar bi ma ne ko mu ngiti nekk mu ne xeewgul ma ne ko déedéet mu ne ma joga demal eew ko mo jog moomu dafa am rendez-vous hôpital day dem ma ñëw eew jabaram mu dem beeti kanan tuuti rek mu owaat mu ne anamu ma ne ko dem na mu ne waaw
d'accord yàlla def jabaram dem rek ñibbis ba mooy demee hôpital rendez-vous bi ma ñibbisi mu ne jabaram dafa agsi rek moo owaati ma mu ne waaw Hawa ñëw na ma ne ko waaw ñëw na léegi mu ne ma waaw après ma coupé dem ba waa kon 30 minutes daal ma oo ma ne ko waaw lan la mu ne du dara joxal ma Awa ma jox ko téléphone bi ma ne ko yéen suma crédit ak suma connexion bi yëpp da ngeen koy jeexal ma oo jabaram ma ne ko ma ne ko kon yow asa jëkkër da ngeen ma jeexal suma crédit yi jabaram ree jël téléphone bi dugg yàlla def jabaram delloo ma portable bi dem bee booru 1h30 Mamadou ooma ma ne ko lan la mu ne du dara ma coupé mu ne dama bos rek sa numéro bi bon yàggul rek sapor ooma ma gis numéro am bi ndege sapor bi portable am bi la gis jël ooma mu ne ma allo ma ne ko waaw ma ne ko Mamadou mu ne déedéet du Mamadou de ma ne ko kalla mu ne ku mu àndala ma ne ko waaw ma ne ko lan la ma coupé après sapeur bi delluwaati owaati ma ne ko waaw Mamadou lan la mu ne déedéet du Mamadou sapeur la suma kal bi ñaaw ma ne ko waaw lan la mu ne nga jégulu de Mamadou dafa am sok ma ne ko sok mu ne waaw fekk yàlla defoon na Mamadou fa mooy liggéey fa ma moom ba ma ooyee mu def affaire vidéo mu ne baba gis nga fa ma liggéey ma ne ko Mamadou mu ne naam ma ne ko kan moo leen jox liggéey bi kono liggéey bi jaarul yoon amugu leen dàll amugu leen casque amugu leen ceinture ma ne ko bii du liggéey de ku leen jox liggéey bi jox leen liggéey bu am fulla a fayda ma ne ko am kër bu mel nii liggéey këram téereem bi moo gën a seer ma jël ay milliards tabaku kër fekke moomu day liggéey kër gi waroon na jënd matériel sécurité ma ne ko kër gi amul sécurité de kon noonu la yàlla defu na yëg ngeen defu leen dànk fekke wakante naa moom ba pare sapeur bi ma sooga ma oo sapeur bi ba ma ooyee rek mu ne Mamadou am na soog ma ne ko kana Mamadou deena mu ne déedéet ma ne ko déedéet deena kay sape fo mo jógee daanu fo mu amee sokk bi du sokk wakku ne ma rek dafa daanu deena mu ne déedéet ma ne ko kana dammu na mu ne dammul dafa sonn rek ma ne ko deena après ma jógee fii dem ba ma demee ma fekke jeekana ma fekke leen seteo ma oo rakkam bi ñaari rakkam yi a jabaram den jiituma ba ma demee ma kool ma fekke suma doom bi yàlla jël na ko Mamadou noon duma leen nëbb mooy suma lépp dafa ma déggal dafa ma nangal lu ma wax loolu la lu ma bugg
loolu la loo ma bañi na ko yàlla def na loolu ci Mamadou sabe jàngam bi ci boppam dafa jàng fii ba dama ko fayal école privée ba mo dem terminal mu ne ma baaba ma ne ko naam mu ne duma jàng fii maa ngi dem Casamance ma ne ko kon loolu la dama amu ay rakka foofu dama nga dem ci ñoom mooy kii yaayam asuma yaay ay doomu ndey la mu dem den duggal ko Bunkiliin mu jàng foofu ba mu am bac mu ñibbisi man noonu lii nekkul ma tey nekkul ma ëllëg damay ñaani waa réew mi nguur gi den set ñi tabaki ay meebul yi den dimbale nit ñi meebul yi am sécurité loo passé na ça fait ñii dee na ba pare pour aaru yene yi ñi war a ñëw nguur gi dimbale nit ñi kuy liggéey den jox ko société ça fait man suma doom bi dee na gisuma borom kër gisuma ku ma joxoon liggéey bi chef chantier bi ñaari fan yëpp ma ngi dox ba yàlla def ma jot kayit yi ma jot suma doom bi démb laa leen gis ci police ñoom mu ne dafa ñëw bu baalu ak man koolu ma leen sax sabe boo kamee loolu loo kam naa ne mënuloo def sa bopp waruloo def doomu jàmbur en tant que nga nekk jullit sabe boobu metti na ma torop metti na ma noonu ndax comme li nga ko wax léegi rek ñoom waroon nañu ñëw xool njaboot bi fu waaye naka lañ leen doon taxaw comme moom soutien de famille la woon donte ñoom defuñu ko. non man boo gisee ma wax leen dafa ma metti man gisuma kenn ci ñoom kanaa keroo ti dëj bi ti hôpital bi après mu ñu génne suma néew bi ñu indil ko roof bii noonu man awma dara lu may teg kanaa dama leen sant mboole jullit yi ma ngi ñaani nguur gi den def ngir Yàlla ak yonante bi liggéey bi den jokk société nit day jël ay milliards ñëw jox ñaari nit de ñëw jël doomu jàmbur tu leen sacrifice journée 7000 8000 bakka mbiro ceeko ti kaw loolu yéen kam ngeen boobu nekkul boobu nu nekku kenn man day nekkul ma bugguma loolu yëpp dal ci doomu jàmbur ñaanuma ka Yàlla yooyu dal doomu jàmbur man de loolu laa mën a wax Mamadou yaayan daaw la gaañu fii alhamdulillahi rabbil alamina rakka yi yëpp julli diw ñëw benn kale laajuma dara lépp moom la loo kew même kale yi bu ndaw yi ñii jàngu nii ñoom boo leen joxee fourniture damay ñëw rek ki ma jox ko mu dem jënd kon no Yàlla mën na def lu lex nekk ça fait moom moo nu sàkk moom moo nu bind lu nu war a am ak lu nu war a ñàkk ak sunu bakkan yi fu ma war a xem ma ngi sant Yàlla
sant yonante sant mboole jullit sant waa Sénégal góor a jigéen magi a ndaw sabe man suma doomu yëpp ñi bari Gara Yoff la juddo en 84 laa jógee Saloum ñëw Dakar bi ba léegi maa ngi ni maa ngi sant yàlla sant mbokk yi a dëkkandoor yi kon noonu maa ngi ñaani daal nguur yi maa ngi ñaan nguur gi mo dimbale nit ñi lii ma bañ amaat lii ma bañ amaati ti